waa Gambie di ko taxawal fii ci Gambie ñu ànd ceeg yeneen zone yu bëree bëri ñu taxaw ak benn jëwrin muy jëwrinu zone muy jëwrinu fondation Soppay Serigne Saliou zone Bawol di jëwrin Imam Malick ñu ngi lay nuyu. waaw bisimilah barke Serigne Saliou mbokki fondation Soppay Serigne Saliou zone Gambie ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di jiital di nuyoo bi ziar bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te wéral ko di leen nuyu yéen ñëpp rawatina jëwriñ ji Serigne Boubacar. jëwrin Imam ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay ginnaaw bi nga ñëwee Gambie fekk fi li nga xam ne mooy zone Gambie en tant que jëwrinu zone di zone bu mag di zone F3S zone Bawol bi nga ñëwee tey ana ban yëg-yëg nga am ci liggéeyu fondation Soppay Serigne Saliou fii ci zone Gambie. waaw zone Gambie ak zone Bawol moom du ñaari zone benn zone la ndax li taxawal zone Gambie zone Bawol la jógee muy sa jëmm ji taxaw kon bu zone Gambie wootee même buñ ñu ko waxul sax ñun ñoo war a ñëw ñu taxawal bis bi rawatina buñ ñu ko yëgalee. dal ñu suñu kaw dañuy jàpp ne jumtukaay la boo xam ne Sëñ Tuubaa dañu koo jox ngir ñu nar ko liggéey bi ñu koy liggéey nag leen si nar a commencé mooy boole zone yi yëpp nekk benn tey suñ première sortie mi ngi fi ci Gambie lañ ko amalee kon ànd ak délégation bu am solo bii ñu àndal liñ bëgg mooy zone yi nekk benn donte nekk na benn ñu gën a nekk benn gën a taxaw gën a liggéey xam ne fondation Soppay Serigne Saliou ni ñu koy waxee rek jëf la bu àndul ak wax. waaw comme ni ñu koy waxee fondation mooy seen slogan jëf la bu àndul wax kon lan mooy sa kàddu gu mujj ci li nga xam ne mooy journée fondation Soppay Serigne Saliou zone Gambie boo doon am looy ñaax waa zone Gambie ak mbooleem koo xam ne mi ngi bàyyi suñu site bi di site F3S TV en tant que jëwriñ zone loolu nga leen di soññi ci liggéey bi daal. waaw li leen di soññ mooy taxawal nañ bis bu rëy bis boo xam ne comme ni ma ko waxee léegi seen i sëtaat bu ñu ñëwee dinañ ci jariñu kon membre bépp boo xam ne yaa ngi ci biir Gambie li nga war a def mooy nga gën a góorgóorlu xam ne liggéey bi du liggéey bu ndaw liggéey bu sëriñ bi nangu la liggéey la boo xam ne liggéey bu am barke la ku ne gis na ziar bi ñu passé année bi passé rek ak juguñu ci ñu dalaat ci xelkom bi ku ne gis na xelkom gi taxawaay bu am solo bi ci fondation Soppay Serigne Saliou taxawal ak zone bu nekk ñu mu taxawee kon membre bu ci nekk li ñu lay sant mooy li ëpp solo ci daara ji mooy sasu fin de mois yi bu ko kenn rate jaayante yi ni woote ci daara ji tamit ak lépp loo xam ne day jëmale zone bi kanam fexeel ba bu la ci kenn man jëwriñ waa F3S ñu ngi lay gërëm di la ñaanal jàmm di ñaanal waa zone Bawol gépp di leen sant ci xam taxawaay bu am solo bi nga xam ne def nañ ko jugee Touba ba ñëw fii di leen ñaanal ngeen àgg ak jàmm insha Allah bu programme bi jeexee yàlla teg leen ci yoonu jàmm ci barke Seydina Mohamed di leen wax ne waa zone Gambie kontaan nañ leen ci seet gi ngi leen seet si jërëjëf